Loolu sax ay mbir moom loolu sax ay mbir moom ini kalian saya menyekolahkan dia saya Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salat Allahu akbar la Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إني أقدم إليك بين يديك بنفس ولفة ولحظة وأرضة يقلب بها السماوات والأرض وكل
بفتات أو قد كان أقدم إليك بين يدي ذلك تؤذن الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم
محمد
assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dental men, dental diine, on calminama, on juurama, kadi on tawnama ga. Goto kala e mon yo andu nan ga enen gondiga to hay goto wi arani ga enen fof en gari enen fof en gardi enen fof eɗen ga goto kala e mon nan ga keɓaga fo nden inchallahu taala min calmin mbiɗo min cilli min kisino amin e jaam amin celli amin kisi amin e jaam amin celli amin kisi amin e jaam amin ñagano koye kala moƴƴere anni o fof goto min calina on juurama bisimilla kadi o saaha joni wasifa o gasi heddi ko jewte seeɗa ɓe gara gasino kadi on saaha yimɓe cakodira go fahe nokku muɗum kadi on dira no gandi kala mo ara gari on daka en daka no wayanno on juulama gaynama wasifa o gollama gasi heddi ko cabɓoɗen yewtere aronde kadi wonno eɗen goɗɗimi koƴi seeɗa eɗen goɗɗi micro kadi réseau kadi amen gani lewi seeɗa amen noon min ngala yifi o toon kono so to mbaɗata ɗum saabi wayre ni jogol gantu kadi ko portable kadi filmirte ɓe ngala taw caméra mbawɗo wadde ɗe golle ha way noon kono ko fof ko sesiyata yette inchallahu taala. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أبو حبيب شيخ الأنفاس
salaamaaleykum bi yàlla na ñaanal ak it yow ànd yu dana xalam ومحبة أن الأمين محبا نظر المؤمن الحمد لله رب العالمين ونحن بشيء محبين لو الميل نحن بجور الدروب يا لو كان دولة أن تصنع الله في ودهم وفي ودهم والحمد لله رب العالمين أرجو أن ننال أسكارات أن نخفف من شرعهم اللهم صل وسلم alhamdulillah yàlla wax léegi mooy ngir liggéey bi xëy maanaam ci yoon ñuy delloo boo jógee ci daara bi dem même dëkk ba dañuy xëyee incha allah mooy ca tool ba maanaam bu defee bu ñu defaree ban yi dépassé dañ ko war a indi fii ci daara bi ñu defaree ko léegi nga xam ne moom lañ ko doon dégg gaaw am na nag ñu xam ne tey jii fa fii ci daara bi ñu yàlla baaxee def nañ ci seen alal lu demee ni ñoom alxaaj bi am Cissé ñu ñëw vers 300 000 commencé na وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
dal ak dëggu nee na bokk na nag la nga xam ne moom moo ñuy dimbali ci loolu nee na mbooloo mu ko nii su fekkente ne dajaloo nañ lépp lu ñuy def nañ ci jiital la nga xam ne moom mooy maslaha mbooloo mi ku nekk nag yar boppam tàggat boppam ci loolu su fekkoonte ne ku nekk am na meloon ku nekk tam am na loo xam ne ci loolu la nekk waaye nag su fekkente ne maslaha mbooloo taxaw na ku nekk la nga xam ne mooy sa maslaha da ngay denc nga tàkk ci maslaha mbooloo bi lu mel ni nekk di def ay jàng wala di woy donte sax yaa ngi ci jublu dëggal jullit yi wala yaa ngi ci jublu def lu baax waaye nag comme que nit ñi ñëpp ñi teewul dëgg ku nekk fa mu nekk na dal toog ñun ñëpp ñu nekk ci benn aaj bi nga xam ne moom moo ñu fi ñun ñëpp ñu bàyyi leen ci loolu bu baax a baax a baax. noonu tam ñeneen ñoo xam ne mu ngi nekk ci seeni bërëb waaye di fa def yeneen mel ni jaay wala leneen waaye ñu dimbali mbooloo ci dàll ndax fekkoon ne jotaay bii ginnaaw waxtu yi juróom ak ñaari wàllu yi jotaay bii mooy jotaay bi gën a am solo ci Dakar kon nag su jotaay yi toogee ku nekk ci biir Dakar fa mu nekk na dal toog dëgg teewul lii ñu fi wax ndax mu mën ko dégg ñu ngi sàkku ci nit ñi nañ dimbali ci loolu baax a baax da nga xam ne sax nekkuñu ci biir jàkka ji waaye ñu ngi nekk ci seen bëri waaye ñu dimbali ñu ci dal ak teg bi ak teey ndax nit ñi mën a dëgg luy ñu fi dëggu fekk ñu dëgg mu xam ne ci anam boo xam ne mu gën a dal la gën a teey la yàlla yombalal ñu defee ko noonu ñii ñi ko waxee yàlla yombalal ñu defee ko noonu ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke Ceerno ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian. Bismillah.
Deus
Allah
moƴƴede yen keɓa geɗal men ha dima e to ɓe woni wiyaɗa ɓerde meɗen e ko noon ɓayi hay so tawi konnguli ɗi eɗen nokka famde barake konnguli ɗi ina hetto ɓerɗe ɓerɗe mbawa dañde wonde dañata to Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam e to cheikh mahamadou tidiani radiallahu taala anhu e to tinde ɓeydare الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين suñu sëriñ Ceerno Ibn Omar Ceerno ci ndigalu Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin nee na ñu ngi sant yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem ñu ngi koy sant ci lii mu ñu defal sant woowu nag ñu ngi koy jaaralee ci sabab yi nga xam ne xala yàlla jaaralee may yooyu ba may yooyu mën a yegg ci ñun loolu mooy Ceerno Cheikh Alxaaji Mouhamadou Ibn Saïd radiyallahu taala anhu moom ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian cant boobu ña koy jaarale foofu comme ni ka Ceerno waxee léegi ci bànd bi sant nañ yàlla ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko fii léegi Ceerno wax ko ci biir bànd bi doonte sax suñu xel yi am na ci loo xam ne lu mu tee yegg ngir dégg ko la nga xam ne sañu suñu xel yi mën naa yegg ci dégg ko suñu xel yi dégg na ko la nga xam ne nag suñu xel yi yeggul ci dégg ko waaye suñu xol yi kam naka fekkante ne ngëm-ngëm moo ci nekk ak pas-pas bu dëgg moo ci nekk ak cofeel bu dëgg barke wax ci kam yegg na ci suñu xol ñëpp kon nag ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax loolu yëpp nag dugal nañ ko ci biir xam-xam yàlla lañ ci xam ak lañ ci xam yëpp sante nañ ko yàlla cant kooku tam dajale nañ ko dugal ko ci biir xam-xam yàlla tabaraka wa taala alhamdulillahi rabbil alamin lillahi yàlla subhanahu wa taala di gërëm yooyu moo koy moƴƴere moo koy ɓural makko yo Allah yo kam ceerno mene seere ɓe muɗum moƴƴere dewtanaande liggete makko billahi rasulillahi sallllahu taala alayhi wa sallam anniyaani maɓɓe ɓe jogii e juuɓe ɓe jogii e tijanirooɓe yo Allah timi anniyaani ɗi daga o yo Allah rewnande gurde hen siwa mo ceerno mene seere ɓe muɗum mbela gondiren ɗon ɓe ɗene Allah wene Allah waɗanen ɗon ɓe moƴƴere ɗum ɓe ɓuran ɗum ɓe jaari rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ɓe barke ceerno mene seere ɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam nee na alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di ko ñaan tam moom yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem yàlla nañu yàlla fayal Ceerno moom ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian yàlla nañu leen yàlla fayal fayaw bu baax ba nga xam ne moom la leen yàlla yelloo ca moom seen yéene yi nga xam ne am nañ ko ci taalibe Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak yéene yi nga xam ne am nañ ko ci jullit yi yëpp ak yéene yi nga xam ne am nañ ko ci xeetu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam ak yéene yi nga xam ne am nañ ko ci bindeefu yàlla yi yëpp ñu ngi ñaan yàlla yàlla mëtal seen yéene yooyu di ñaan yàlla tam daakaar yi ñun ñëpp yàlla nañu yàlla dimbali yàlla nañu yàlla may yàlla nañu yàlla yombalal ñi jëfee daakaar yi ci melo ci anam bi nga xam ne moom Ceerno Cheikh Alxaaji Muhammad Sall radiyallahu taala anhu ak ay sëriñ ridwanullahi taala alayhim
lañ yéene woon ci Dakar yi yàlla may ñu defee ko ci anam bi nga xam ne dinañ ci am seen i ngërëm am ci ngërëm Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu am ci ngërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci tam ngërëm yàlla tabaraka wa taala ñu ñaan yàlla nekk ci ñun nekki nañ ci Dakar yi ak jëf ju muy jëf ci Dakar yi ak wax yi muy wax ci Dakar yi nekk ci ñun yàlla mu yàlla dimbali ba kenn génn ci yéene boobu fekk lépp lu ñu fi jëf ak lépp lu ñu fi wax ak lépp lu ñu fi yëngu génn ci ngërëmu yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ak ngërëmu Ceerno ak ay sëriñ ridwanullahi taala alayhim jamian ñu naan yàlla yàlla defal loolu ci barke yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke Ceerno ak ay sëriñ ridwanullahi taala alayhim jamian allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إني الله تبارك وتعالى إن يلقوا وجه الله يؤتي tomak o haddi o ƴettiɗen ko waɗen e nder mayre on sifa jalaal o dokkal ƴettiɗimo eɗen ñaango Allah tabaraka wa taala ko kettiɗen ko yo Allah hokku en nande men gande gonɗe e nder oɗo hamdu mo ceerno ɗowi hande yo Allah hokku en faamde gande gonɗe e nder ɓeɗo kafeeje tati oɗo haa e oɗo wii e oɗo daal e denndaangal ken santuɗum fof ko fi Allah ko en anndude ɗum e faamde ɗum so a yimɓe kaali ɗum ko haanayi paamen ngoowɗinen jiɗen naftorɗen yo Allah waɗan en noon yo Allah yoɓɓe lebbi moƴƴiri ndi ko haali yimɓe to makko yo Allah ɓeydan ko teddugal e oru e wallineede e ɓeydeede e ɓeydaneede geɗe maɓɓe to Allah enen ne ko dewduɗen e maɓɓe ko yo Allah hokku en naftoraade ɗum to ɓe noddi en toone yo Allah hokku en notoyaade ɓe toon pallina denndaangal ko rewɓe yo Allah waɗa barke e ko yiɗiɗen fof waɗa barke e denndaangal paamɗen fof ko baɗɗiɗen fof sabu barke Allah e nalaaɗo sallllahu alayhi wa sallam sabu barke cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu taala sabu barkeeji seeɗa ɓe rewɓe seeɗa barke jaam e seeɗa ɓe جنات الخير بالإسلام اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Cheikh Baro ci ndigalu Ceerno nee na moom tam alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla ci mbaax mi nga xam ne dafa jóge ci yàlla mbaax bi yàlla nam mbaax bi ci moom indi ko mu jël ñun tam mu xàppal ñi ci biir mbaax bi ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax di ñaan yàlla tabaraka wa taala lii di Ceerno wax
ci bànn bi ak ci jotaay la ci nekk ci ay xam-xam yàlla lan nañu ko yàlla xamal suñu ko xamalee tam yàlla nañu ko yàlla ne ñu jëriñoo ko xam-xam yi nga xam ne wax na ko ci biir xamd xaabul xamd bi ak miimul xamd bi ak daabul xamd bi lan ci wax ci ay xam-xam ak ci ay leer ak ci ay ngëneel ñu ngi ñaan yàlla nañu ko yàlla xamal suñu ko yàlla xamalee tam yàlla nañu yàlla may ñu jëriñoo ko nee na soo gisee nag ñi ka wax ngir ñu xam suñu xamee ñu bëgg ñu am ngëm-ngëm ñu fas ñi boobaa ñu ci nekk ci anam war a xam ne moom lañ ci war a nekkee ñu ngi ñaan yàlla defal loolu ba ñoom Thierno ridwanullahi taala alayhim seen bébé ak seen yéene li nga xam ne moom lañ am ci mbir mii yàlla may ñu mën a yegg ci yéene boobu lañ ñuy wootam ci jëm ci moom jëm ci yàlla ak jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëm ci diine islam jëm ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak jëm ci taalibe bi ak mbokk lañ ñuy woo ci yooyu yëpp ñu naan yàlla nañu yàlla ne ñi wuyu leen ci loolu la nga xam ne tam moom lañ ciy wax yëpp yàlla na ñu jëriñoo ko ñu ngi naan yàlla nañu yàlla defal loolu ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan yàlla xam ñoom Thierno ak ay sëriñam yàlla na leen yàlla yokkal teraanga yàlla na leen yàlla yokkal xorma yàlla na leen yàlla yokkal ak jege ci moom yàlla na leen yàlla yokkal ay mayam yàlla tam yokkal leen ay mayam ci moom ak jege ci moom yàlla nañu yàlla defal loolu ci barke yi mëtal tam seen yéene li nga xam ne am na ci mbooloo yëpp yéene yi nga xam ne tam am na ci yëpp yéene yi nga xam ne tam am na ci taal bi ci jaan yëpp ak yéene yi nga xam ne am na ci xeetu yëpp sallallahu alayhi wa sallam yàlla na leen yàlla def seen yéene yooyu yàlla tam fay leen fay ko waa ko mu leen yàlla ci moom ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke suñuy sëriñ ak seeni sëriñ waaye ci barke Thierno ak ay sëriñam ak ci barke mbooloo sëriñ islam yi yëpp yàlla na yàlla defal loolu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Ahmad Saada ولقد برأها بقلب حسن وأنبلها نحلا مكبرها
بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين
واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وعمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم. شوقت الحبيب شرح بن صباح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم. تكلم بالله
الله تعالى عنه إني وأنا كفنا كان يقول وحيقول ويقول وليا بأدبك ولا تجانية فأنا بما أحسن تجانية وفضل وخلاق تأتي أجور الله ولي ولا تجانية من الكور وفي الله حماية وهي الكور فالله الله لأن هذه الصحابة تجانية مبين لا يوقف في ما لك أريد بيوتي أن تصورنا وهم هل أنه لا يجب أن أفعل وفعل يريد أن يشهدنا أحمد الجاد رضي الله تعالى عنه ويقول إليه خير وكتابا ومعتدا وكل تكون عنا إلى سيكون يقول تجاه الظروف ما يقول ويقول الكرام يقول أفضل الله ولهذا يقول يا أجلي يقول أنني وحاولي يقول الموجة أن جاء مناته وما يتبرع ولا قال لي أقول ولا سيجي يقول وبيته لله ولا يقول أن صفحة يعمل يجي أن يتبارش تجاه أن نتعمل يجي يقول ومن ينهى ويجري اعتدى يجي أفتدى بمعروف إلى العقل ويتبدأ نهاري يجري وأنه لجعل سيدنا على إكرام من صلى الله عليه وسلم وفي مدة كذا تجربة ما كان وما كان تجاه معنا أن يتفعل لا حسب نور عند كل ومن يقال ما كما كروا ذلك سيدنا مروك وكبر المختار بالوقت بالوقت فيدخل الوجود بالوقت الله الجدال شجاع مكانه حيث يريد يكان له التي ذكرها الله صلى الله عليه وسلم ومن أنزلنا وعلى حسب الاستماع كما دعاه تقول الله ومولوه صفى آياتها الذي يتبع الدين والذي يجب ومكذبا يدعو جهال يقول لك ومعنى أبوك تنظره هو القرآن المخرج إلى الظلم ومراهقك صفي وعلى حالك لا يكون مكتاب صفي وبه يجب الماء يجب
ɗiɗi debbo walla balɗo debbo kadi ene wawi rendigarade ɗum kadi ɗum woni ne yiɗa gaɗede alhamdulillah rabbil alamin dental diine men dental diine tv en calmini en juurima en beltima no wawi kadi en timmini golle ɗe en kaadi ɗo kadi ha jamma inchallah taala ganno no fof oɗon tawa oɗon tawna oɗon fof oɗon tawa oɗon tawna kala ko heeɓa ga fof ɗen ndendi kadi yo Allah hokku en kadi ñallude dow jaam sellama hisama finama dow jaam jarama ko musidɗo mon giɗo mo saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal aranno on ɗo e Dakar Madina Gounass 2026 ko jaam ñallu